ñu reporter élection yi. barke Serigne Babacar Sy te lu ma la wax ci Serigne Babacar Sy rek gëmal ne dëgg la ci man. fooyu ma ko reewu ma ko. rawal. Atepa mi témoin la posé ko question bi ne ko ndax maire Aïda Ndiaye était venu chez toi pour ngeen waxtaan ci report élection yi. Ousmane Sonko Goudiaby Atepa. Atepa Goudiaby man mii maa ànd ak Mayaabe Mbaye ànd ak ñaam bi Sonko ak àllakan mu recevoir ñu fii ci bureau bi ci yoonu géej première fois bi Balla Moussa Fofana témoin la fa laa yem ba ñu yeggee ca moom mu daal di ne ma mu wax ñu problème yi wax ñu les raisons tey nag du ma ko wax en femme d'état du ma expliquer lim ñu wax waaye la ñu ko tontu mooy danañ waxtaan ak Ousmane waaye gëmuñu ko ndax booba man on m'a donné la parole en tant que femme ne ma pour l'honneur des femmes yow yaay njëkk a jël parole. sous le kii sous le contrôle de àllakan ñaam bi Sonko Mayaabe Mbaye ndax lu dul dëgg du ma ko wax Ousmane Sonko bëgg naa ko lool mais bokk ñu bàmmeel vérité rek laay wax ci sama ànd ak moom ba ñu ba joxee parole ma ne ko c'est trop tard Macky Sall aurait dû commencer par ça. loolu mooy dëgg nag. ma ne ko aurait dû commencer par ça. mais mënuñu yegg si ba fii muy wax ne lii joxe ses raisons jox raisons yoo xam ne tey am na ñuy tiitoro tey bu ñu ko déggoon dañ naan c'est pas possible du mën naa koy wax nag. je ne dis jamais waaw mais qualificatif yeeg raison yeeg li taxoon ñu bëgg ñu reporter élection yépp teg nañ ko sunu loxo ma tontu ne lii ngeen wax yépp c'est bien beau dëgg la mais c'est trop tard àll kan nag may dégg. oui effectivement te damay jàkkaarloog ñoom samay nawle lañ. du ñu ne lii ma wax du dëgg ñun ñeent gannaaw yàlla ak yonentam bu tedd ba amul benn teemo lu dul Balla Fofana daf ñu dugal nag génn duggul ñu tekk fa waxtaan ak moom. ñu weddi ne Ousmane Sonko du nangu loolu ñu jox ñu les raisons pour lesquelles ñu bëgg ñu reporter élection yi ma ne leen du ko nangu de bu dee ki ma xam la du ko nangu comme def na jomaay joxañ na jomaay ba pare dara mënut tax mu reculer àll kan wax ca wàllam Mayaabe wax ay wàllam ñaam bi wax wàllam ñu waxtaan joxante waat rendez-vous beneen yoon bi mu recevoir ñu këram salon boobu mu ñu recevoir tout était en beige kon ku fa dem xam ne dëgg laay wax effectivement. ba ñu demee mu recevoir ñu foofu ñu rendre ko compte ne ko Ousmane noonu il n'est pas question il a déjà désigné quelqu'un du ci reculer du ci dara nañ dem lu ñu yàlla may ñu jël. li ko Macky Sall wax yëpp lu baax la waaye doy na moom daal moom il n'est pas omnibulé par nekk président de la République changement la bëgg pour le pays Diomaye capable na ko mën na ko doy na ko kon nag nañuy continuer ak Diomaye kon Ousmane Sonko mësul wax fenn. dafa bëgg ñu reporter wala da ko ni ko Abdourahmane Diouf day wax lu ko neex. day wax lu ko neex kay. mais daf ma rusloo ndax Tëngéej la dëkk. waaw Tëngéej la dëkk man Tëngéej laa dëkk. Tëngéej ñu koy xaar ci élection yi. élection yi sax moom ak waa Tëngéej la mais boo dëkkee Tëngéej waa Tëngéej dañu am deretu gor goo xam ne ak bañ ko leen yàpp dañu bëri ful la moom Géejawaay keroog ba mu naan ba mu njëkkee wax ne Ousmane Sonko est une bonne nouvelle pour la démocratie sénégalaise. waaw lii de moo ko waxoon du Abdourahmane Diouf moo ko waxoon Abdourahmane Diouf. waaw mais ba mu ñu fekkee Géejawaay ca meeting ba bëgg parole def lobbying ba am parole. ba am parole waaw. ñu jox ko parole daf lu mu wax waxatul de c'est une bonne nouvelle dafa ne c'est une très bonne nouvelle le tere là moo yokk garaadu phrase ba. waaw superlatif. gën koo gën koo dëggal. waaw gën koo wóoral kon bu dellu see tey. di bëgg a xas Ousmane Sonko di ko jaay maanaa damay jaxle ndax loolu du cëram ñun lébu dañu naan ñun duñu jeegu njàppaan sër waaye suñuy góor yi duñu góoru gàddu cartable waaye moom dafa commencé gàddu cartable